يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وسلم تسليما ومشقوة نحتني عليم واجعل فؤادي مدنة علوم. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi ziar waa daara ji yëpp di faydu Gaydil Mughni di ci jiital Cheikh Mouhamadul Moustapha di ñaan suñu borom yàggal ko suñu kanam ba yéen am yëpp ci projet yi mën ko àggale te ànd ko ak ñoom. mu mel ne jëwriñ Serigne Sam dafa sàkk woon ci ñun ñu taxawee waxtaane ndénkaane sëriñ bi ak lettre yi nga xam ne mu ngi ci majmuwa bi nga xam ne sëriñ Abdou Lahad Mbacké dajale woon na ko. ñu tànn ci yenn ci bunte rek ngir mën koo gunge mbokki taalibe yi ci weeru koor gi. kon bismillah ñu fas yéene ànd ak yéen ci liggéey boobu. mu mel na nag nañ ko bëgg a defee mooy danañ jàng min texte arabe bi su ko defee jëm koo tënk ci olof xëy na duñ ko yaatal lool ndax am na waxtaan yu fiy jaar yoo xamante ni moo gën a yaatal kon su ko defee ñu ànd ak yéen ci liggéey boobu. bismillah. wa min kalaamihi radiyallahu anhu al istinaasu binnaasi min alaamati al iflaasi wa man ta'annasa bi rabbi nnaasi nafa'a rabbu nnaasi bihi nnaas. sëriñ bi di wax ni radiyallahu anhu bokk na ci màndarga yi pertange mooy di wettalikoo nit ñi. mu ne képp koo xamante ni wettalikoo nga buurab mbindeef yi walis nit ñi suñ boroom subhaanahu wa taala dana la jëriñ ci nit ñooña. mu waxaat tamit ne wa man ta'annasa binnaasi xajabahu naasu an rabbinnaasi. waaye képp koo xamante ne danga fee bàyyi suñ boroom wettalikoo nit ñi nit ñooña da nekk kiiraay sa digganteeg suñ boroom subhaanahu wa taala. mu wax wa in tawajjahat ilayka nnaasu wa tawajjahta anta maahum ila rabbi nnaasi nafaakum rabbu nnaasi bil jannati allati wu'ida al muttaquun. sëriñ bi di wax ne képp koo xamante ni nit ñi dañ koo jublu maanaam képp koo xamante ni doomu aadama yi dañ koo jublu waaye mu ànd ak ñoom jëmale leen ci suñ borom subhaanahu wa taala suñ borom de da leen jëriñ ci àjjana ja nga xam ne moom la dig way ragal yàlla ya. waaye mu tekki ne wa man tawajjahat ilayhi nnaasu wa tawajjaha huwa maahum ila nafsihi aw ila anfusihim dafaahum rabbu nnaasi ila nnaari allati wuquuduha nnaasu wal xijaaratu wal iyaazu billahi taala. sëriñ bi di wax ne képp koo xamante it nit ñi dañ koo jublu waaye moom mu far jël nit ña jëmale leen ci boppam moom wala sax muy woo nit ñi ci seen bopp moom seen bakkan ne su boobaa kat suñu borom day leen jañ day leen puus jëmale leen ci sawar sa ja nga xam ne la koy xam rek mooy doomu aadama ak ay doj. teg ci ni wal iyaazu billahi taala yàlla nañ suñu borom muccal. sëriñ bi waxaat ne al ilmu ala qismayni naafiun wa daafi'. sëriñ bi nee na al xam-xam ñaari xaaj la bu am njëriñ bu am njëriñ ak buy lor. mu wax ne al ilmu naafi' yaquudu al abda ila al janna wal ilmu daafi' yarfa'u al abda ila an naar. mu wax ne al ilmu ala qismayni naafiun wa daafi'. mu ne xam-xam ñaari xaaj la buy jëriñ ak buy joñ. mu ne al ilmu naafi' yaquudu al abda ila al janna wal ilmu daafi' yadfa'u al abda ila an naar. mu ne xam-xam bi nga xam ne mooy jëriñ day wammat jaam bi jëmale ko aljana. waaye xam-xam bi nga xam ne mooy jëñ day jëñ jaam bi jëmale ko sawara. sëñ bi tekki ni
wa man araada najaata min suui nafsi falyafalil xayra wafalul xayra laallakum tuflixuun. sëriñ bi nee na képp koo xamante ni bëgg ngaa mucc ci ñaaw téefi bakkan na ngay def yiiw tëje ko aaya ba suñu borom wax ni wafalul xayra laallakum tuflixuun, def leen aw yiiw su ko defee ngeen taxe. mu tekki ni wa man araada najaata min idlaalil hawa falyasluk sabilallah. sëriñ bi tekki ne képp koo xamante ni bëgg naa mucc ci li réeral gi nga xam ne bakkan wala bànneex dana ko réeral nit ne soobu yoonu yàlla. teg ci aaya ba ni fastaqim kama umirta, na nga jub niki nin la ko digalee. mu tekki ni wa man araada najaata min igwaai shaytaan falyabudillaha. képp koo xamante ni bëgg nga mucc ci bewloo gi nga xam ne shaytaan mën na koo defal ab jaam na ngay jaamu suñ borom. tëje ko aaya ba inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. aaya ba suñ borom di wax seytaan ne ko sama jaam yi dëgg daal amoo ci ñoom aw yoon, ñi nga xam ne ñooy samay jaam ñi ma jaamu dëgg te selal. mu tekki ni wa man araada najaata min garuri dunya falyaxudi almasaliha walyatriki almafasida. teg ci aaya ba suñu borom di wax ne falaa taxurannakum alxayaatu dunya wala yaxurannakum billahi alxarur. mu ne képp ko xamante ni bëgg ngaa mucc ci woruk àdduna na ngay jëf aw yiw waaye na ngay bàyyi li nga xam ne mooy lu bon. tëje ko aaya ba suñu borom di wax ne bu leen dunduk àdduna gi war mukk waaye bu leen saytaane mi nga xam ne mooy waraa kon bi war. kon loolu mooy li nga xam ne moom lañu indi woon tey ci majmuwa bi nga xam ne Cheikhul Khadim moom moo ko def te sëñ Abdou Lahad Mbacké dajale ko. mu mel ne nag bu ñëwee ci li nga xam ne ci lan mën a jàngatee ci bind yooyu ñu wax, bi ci njëkk mooy kon nit ki daal dëgg li koy jariñ mooy muy wéttalikoo suñu borom, mu wéet ak mu wéttaliku nay jël suñu borom def ko muy wéttalam. waaye ñu mën cee jàngat tamit ne xam-xam bi nga xam ne mooy am njëriñ te mën a yóbbu nit ki àjjana na moom la nit ki war a def yitteem, ci la war a gën a soxlawoo walis xam-xam bi nga xam ne ay lor kese la koy jural. waaye ñu gis ni ñeenti noonu yi nga xam ne mooy noonu doomi aadama bu ci nekk suñu borom bu ci nekk Serigne Touba indil nañ ci solution boo xamante ni buñ ci bëggee mucc falal ni daal di dellu. kon loolu yaakaar naa buñ toppaatee waxtaan wi des na ko fekk ci biir. kon ñu ngi jégul ñëpp di wax ne lu ci jub rek suñu borom la, lu ci dëng ñu xam ne ku ñàkk fasaxa la te bëggoon a defu yiw moo ko ci dugal. di wax wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وسلم تسليما ومشقرة حتني عليم واجعل فؤادي مدينة علوم. mbokki taalibe yi, mbokki jullit, ñu ngi leen di nuyu baax leen ziyaara di amaat mbégte kontante di ñëwaat ci sunu ñaaru émission ci wasaaya yi nga xam ne sëriñ bi def na ko te Cheikh Abdou Lahad dajale ko ñu fas yéene ànd ak yéen ci diiran weeru koor gi ngir di ko leeral. xam naa di jiital ci nuyoo beeg ziyaara Cheikh Mouhamadou Moustapha al Mourchid, suñu borom yàggal ko suñu karam ba liggéey yi mu naan yëpp mën ko yeggale. noonu lañ koy ñaanale bépp jullit boo xamante ni message bi dina ci yow, di ñaanal ñëpp tawfeex àddina ak ju àllaaxira. kon tey incha allah bu ko defee ñu dugg ci sunu mbindu tey. bismillah. mu mel na ab lettre la bu sëriñ bi bind wala ab nasiha la bu mu bindul jëmale woon ko ci taalibe yi. bismillahi arrahmani arrahim.
wa alaykum assalaamu wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. amma ba'du fa inna almurida alsaadiqa ida araada alintifaaca yactaqidu fi cheikhihi annahu waasitatun baynahu wa bayna rabbihi. mu mel ne fii sëriñ bi dafa tàmbale ci bismillahi arrahmaani rahim mel ne kuy tontu ab nuyoo wax ne wa alaykum assalaamu wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mu ne ginnaaw loolu murid saadix de bu bëggee jariñu day daal di fas rekk ci ab sëriñam jàpp ne mooy ki dox digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala. mu tekki ne wa yamtasila amrahu wa yajtaniba nahyahu wa yuqinu bi anna cheykhahu laa ya'muruhu bi cheyin illa bi idnillahi tabaraka wa taala wa innahu yanhaahu an cheyin wa innahu laa yanhaahu an cheyin illa bi idnillahi tabaraka wa taala. mu ni murit boobu nay jëfe lépp loo xamante ni moom la ko ab sëriñam digal waaye nay wattandiku lépp loo xamante ni ab sëriñam da ko koo tere waaye na am yaqiin ne sëriñ boobale du ko digal mbir lu dul dajaa am digal suñu borom subhaanahu wa taala waaye du ko tere mbir lu dul dajaa am ndigalul tere lu jigee ci suñu borom subhaanahu wa taala. mu tekki ne wa man kaanat aqidatuhu hakada fa innahu yaxtawi alfawaida fi dunia wal axirati. mu ne bépp murit boo xamante ni nag nii mooy pas-pasam nii la mel na ko wér péng ne dina làq ay xéewal ci àdduna ak ci àllaaxira. mu tekki ne wa kullu cheikhin ya'muru aw yanha bi geyri idni min allahi tabaraka wa taala wa min rasulihi alayhi salaatu wa salaam wa ya'muru min jihati nafsihi aw yanha min jihatiha fa dallun mudillun. mu ne nag bépp sëriñ boo xamante ni la muy digle mbaa mu koy tere du bawoo ci suñu borom subhaanahu wa taala amu ci ndigal suñu borom subhaanahu wa taala waaye da koy def rek ngir jëmmi bakkanam ngir jëmmi boppam. suy tere daal day tere ngir boppam waaye buy digle day digle ngir boppam. sëriñ bi nee na kooku fa dallun mudillun dafa réer te kuy réer la fu ko topp da nga réer. sëñ bi ne wa ila hada ushirtu bi qawli mu ne loolu laay junj ci sama wax ji wa wajaba taatu man yaxfir rasul salla alayhi man bihi yaxbi busul min ru'asaai diini dil kamaali man laa yura minhu siwal jamaal. kon mu mel ne sëriñ bi dafay wax ni fii war na ñu topp ko képp koo xamante ni day xeeñcu mboorum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci roy ko ci sunna ci gaa ñi nga xam ne nag ñooy sunuy njiit ci sunu diine ñi nga xam ne ay jëwriñ lañ ci wax ci yoonu islaam waaye ci diine ñoo ñi nga xam ne kenn du gis ci ñoom lu dul lu rafet. kon loolu mooy lettre bi nga xam ne moom la sëriñ bi njëkkee ñu toftal ci beneen rek ngir mottale ko. mu wax ni min aadaabil muridi suratul ijabati baada sam'ihi daawata cheikhi. mu ne de bokk na ci teggini murid bi muy gaaw jug wuyu ji ndigalu sëriñ ba nga xamee ne rek woote ba dal na daal di jug wuyu na gaaw wuyu ji woote boobu la sëriñ ba nga xam ne moom la sëriñ bi woote. mu tekki ni wa xusnu imtisaalil awaamiri baada xurijil izni min acheikhi maa xusni zanni bihi. waaw mu tekki ni nay gaaw di jëfe ay ndigalam ginnaaw ba nga xamee ne sëriñ bi joxe na ndigal la na ko gaaw def ginnaaw ba mu jógee ci sëriñ ba waaye it mu rafet njortu ci sëriñam boobu nga xam ne moo koy jox ndigal. waaye nag mu tekki ne bilaa xurur wala nifaaq li muy def nag bu mu am ak xurur mooy waru wala bokk ay pexe waaye wala naafiq it bu mu ca am. mu teg ca aaya ba ne ulaayika yusaari'uuna fil xayraati wa hum laha saabiquun. mu ne gaa yooyu day mooy aaya bi suñu borom wax ne gaa yooyu day ñooy njëkkante ñooy gaawante ngir def yu yiw ñooy ñi nga xam ne ñoo ci njëkkante ilax. kon loolu mooy mbind mi nga xam ne tey moom lañ bëggoon a indi mooy lu am solo. kon li nga xam ne mayees na ko ci tënk rek ci lu gàtt ndax ay tënk lay doon rek du waxtaan wu nuy yaatal
mooy li ci njëkk rek mooy ñu xam ni murid saalix dëgg buñ koy wax mooy ki am pas-pas ci digganteem sëriñam bii kat du nekkul ku dox digganteem ak boroom subhanahu wa taala lépp la ko sëriñ ba digal mooy la nga xam ne moom la ko suñu borom digal waaye ñu jàngate ci ne bépp sëriñ boo xamante ni lam lay digal yàlla taxul yonent bi taxul na nga jàpp ne sëriñ boobu kat dafay réer kon loolu kon mën nañ cee waxaale ne képp kuy tànnub sëriñ na nga xool bu baax a baax ndax li muy digale sunu mbooloo ma ko digle wala digle ko bu dee sunu mbooloo ma ko digle bismillah bu ko diglul ne nga xam ne sëriñ Tuubaa nee na sëriñ boobu kat day réer dafa réer day réeraate mu tekki tamit daal képp koo xamante ni yaa ngi dem nga ba jàpp sëriñ ba jàpp ne waaja la na nga góorgóorlu ba saa bu wootee la muy woote nga gaaw def ko waaye nag jamono ba nga koy def na nga góorgóorlu ba fexe bu ko def ci ak naafeq waaye bu ko def tamit ci ak tëriyan bu ko def tey ci ngistal waaye na nga ko def rek ngir jëm suñu borom subhanahu wa taala kon loolu la leen doon baaxee ci seen waxtaani koor yi mu jóge ci wasaaya yi nga xam ne Seexul Xadiim moom moo ko bind wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu وزايدا كل عام ما نفوز به من جود مون كريم نافي سيدي